ñoo mën a jóg taxaw ba du am ndax waruñoo xool rek ab président di def lu ko neex te réew moom jiite ndax lii rek mooy daanaka li fi président Macky Sall defoon muy tas parti bi di Pastef wala boog nangu licence am saar boobu dong la. saar bi kese. non Sonko ñaar lañ boole sax dañoo koo génne ci liste yi ba pare tas parti. voilà waaw loolu nag gis nga ko léegi kiit na continuer xeex àqam ak yelleefam waaye bu mu tax mu yox yi bu mu tax mu bàyyi. ndax li am na kum daloon. na xool ni Ousmane Sonko defoon biñ tasee parteem nangu licence am na mu defoon ba ñëwaat sa bopp nguur ga ba ñëw si bopp nguur gi na ko xool def ko waaye it maa ngi ñaan waa CBAO nañu jóg fii la ñu wane ni seen ànd bi am na njariñ nañu dem saytu ko ba xam lan moo tax ñu rocc ko si foofii ñu roofaat ko fa mu dem si élection yi lii la ñuy wax ni nit ku ñuul dafa bëgg nguur rawatina Afrique dañoo bëgg affaire yi nguur lii dafay war a jógee tout tranquillement ñoom ñëpp képp kuy coup d'état nga delloo nga organiser élection ku coup d'état wut booy def yëfi coup d'état ñu nga dem élection ñu sanctionné la bañ laa woteel ñun ñëpp ñu ànd nekk si jàmm lii du dëgg du yoon te nañ si taxaw coup d'état kay waruñu la bàyyi nga dem élection kaso kay mooy sa place. dama ne ku dem coup d'état boo paree laa boo ok xam nga am na coup d'état yu am njariñ waaw yooyu boo paree journal yëpp suñu journal yëpp bi ñu xëyee tey ci lañ xëy. voilà léegi nag nañ ko dugalaat fa mu nekkoon nañ ko fa roofaat loolu am njëriñ ndax xam ne Afrique léegi benn bopp la ndax man kii gis naa ko ci groupe WhatsApp yi gars yi di si def ay débat maanaam Sénégal léegi maam réewi Afrique yi intéressé nañ waaw réewi Afrique yi intéressé nañ. parce que liggéey sa gémmiñ gi pour lan la. non intéressé xam nga il faut intéressé nañ rek moom léegi kon bàyyeetuñ benn réew si sagoom wala benn réew di jëntiwuñ ko day réew yëpp ngi kiyante léegi xam journal ba fa génn tey nga indi ko si réew bi commentaire ko waxtaan si ñu nit Sénégal yeneen réew yi ñu ngi ñuy waxtaane maam ñun ñëpp léegi benn lañ ñoo bokk maam. ah ñoo bokk maam. waaw comme que ñoo bokk maam nag bokk lépp buñ seetaan nentente joxe hélas. damay daa am beneen partie bu muy defar émission ci biir émission bi. du ñun lay wax. waaw du ñun. li imam bi waxoon waxuma ak yow. di yow laay waxal waaye Assane waxul ak ñun. dégg nga muy dem li wax ni kay am na keneen. goro gu bees bu jógul. waaw man kay loolu laa foog parce que lii moom du ñun moom du ñuy seetaan it. yéen laay waxal am na koy saar mais moom. Assane damaa kat daa am ñu bëgg lii muy def nii léegi intéressé li ci jar intéressé. est-ce que de bi mu tëjee rek am na beneen bu mu tëjee est-ce que nekkul ni ci ngoro gu bees la rek. ma si ngoro gu bees maa ngi si ëstu saako gi ba léegi. parce que lii muy def saako nii dafa bëri caaxaan. lii muy def nii moom am na ndaw su ne ko lii neex na ma. waaw léegi moo tax parce que rek nag yaakaar ñun nan lay intéressé. parce que ñu dañoo wax ni li nga wax neex na. doy na waar de. waaye bii moom ñun moom neexuñu. bu dee neex na daal ki ngay ngoro it ñun daal neexuñu. parce que bu ñu sañoon daal ngay def correctement comme na nga daan def. sa kanam nga bàyyi ko ni mu daan def. waaw waaye Assane waaye mais ñu jàmm yow tamit. daa tegul si yoon de. non mais nag. di teg ko ci yoon rek. teg ko ci yoon rek. léegi parce que sa foofu nga kaloon ba laaju ma ne sax léegi dafa fekk nga gis Sénégal def benn masse presse bi xëy rek ñoom mel ni li ñu def waa ji dafa garaaw jafoo jëb jàngat. mooy li ma la wax di. mooy. kii. waaw baax na comme foofu nga nar a duggaat baax na. Njóogu. waaw. Watara de dafa mel ni suñu ñii xam naa presse bi di nga ci ñëw.